auzu billahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim bismi man xaale li cheyin kun faykun yaquudu li kun faykun xaaci min ka bi laa xaqidin wala taxaaji barke maam Cheikh Ibrahima Fall mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi siyaar ku si nekk sa tur ak sa sant waaye di jiite si nuyoo beeg siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal saa borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye ndi ko loolu di ko ñaanal xalifa général des Baye Fall Serigne Amdi Modou Menda sagu bi yoon bi waaye di jaale mboolem taalibe yëpp Serigne Cheikh Jim Fall mi nga xam ne moo fi bawoo lu yàggul dara mboolem jullit yi waaye mboolem taalibe yi ku gis jotaay bii ñu toog xam ni xew-xew am na waaye bu ñu fàttali ko it xam ni xew-xew gu màgg googee di 18 safara moom lañ ànd dox jëm sa ànd seeg ñan waa ànd liggéeyal Serigne Touba nekk fii si Fadia di def liggéey gi nga xam ne bu liggéey gu am solo la wax dëgg fa yàlla boo leen gisee dañoo takki laxasaay bokk benn bëgg-bëgg waaye bokk benn objectif mooy gox gi ñu dëkk muy Fadia ak li ko wër mboolem ko fi yeewoo doon tu tànk wala nga doon soxna wala nga doon kum munti doon nga ñëw ànd ñu liggéeyal Sëñ Touba boo leen déggee benn devise la ñu am mooy ànd liggéeyal Sëñ Touba te wax dëgg fa yàlla kat ku la woo si liggéeyal Sëñ Touba kooku dalaa dimbali ndax lu waaye def lu dul liggéey Sëñ Touba yàq nga ko ndokk bañ sëriñ bi xiirtalee si liggéey Sëñ Touba waaye ñu am benn tur muy ànd liggéeyal Sëñ Touba ku leen gis xam ni woote wuñu leneen lu dul ànd liggéey Sëñ Touba si ban anam
ak lan moo ko sabab tey nag jotaay bii ñu gis ni loolu lañ fas yéene dikk ak ñoom si ànd liggéey sëñ Touba ana lan moo ko sabab waaye ànd liggéey sëñ Touba ana ban objectif la am waaye ànd liggéey sëñ Touba ana si lan la teg bëtam ak si yan tànk la ñuy dox ak seeni projet ñu dalaloon tey ki nga xam ne moo nekk suñu wet di sëñ Fallou moom mi nga xam ne moo jiitu si bopp liggéey boobu noonu waaye ñu ngi ànd ak ba tey ak Ibou Sall mi nga xam ne moom it moo nekk suñu ndeyjoor ak Abdou ak jëwriñ yi fi toog yëpp daanaka ku lim juum wala sax doo matal waaye ku xool jotaay bi rek xam ni am na lu ñuy waaj si ay événement amaana sax buñ joxee jëwriñ Fallou moom dina dikk ak ñun si li nga xamante ni mooy ànd liggéey sëñ Touba historique bi nga xam ne mooy ànd liggéey sëñ Touba ana liggéey bi lan moo ko sabab ginnaaw ba nga nuyoo ñi nga xam ne mooy daanaka chaîne bi nga xam ne mbooleem ku yàgg si réseaux sociaux yi di nga leen xam wax dëgg fa yàlla mooy STV nga xam ne mbooleem qualité image wala qualité son boo ko bëggee da ngay dem si STV ñoom lañ fa àndaloon tey ñu dukki fii tey si Intecat fas yéene waxtaanee lu am solo lool noonu. tey rek ñu ngi àndaloon jëwriñ sëñ Fallou kon sëñ Fallou duñ def lu dul nga nuyu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo lay seetaan à travers STV si xew-xew gu mag goog nga xam ne moom la mbokk taalibe yi jëm nga wax ni xew-xew bi lu ko sabab ak yan maanaam xew-xew moo nekk suñu kanam ginnaaw ba ñu defee marche bu am solo boobu noonu nga xam ne comme niñ leen koy wanee si image yooyu nga xam ne dox nañu mbooleem gox yi nga xam ne moo wër Fadia def marche ànd ak ndaw am benn kàddu goo xam ne moom la ñuy yëkkati mooy bimu réew Bamba ko moom ana lan ngay wax si loolu noonu. waaw auzu billah bismillah inna wali yàlla bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul rajawna ila narfal jannatin kawsara serifun karimun hinda Touba wa kawsara di waxati jërëjëfit Serigne Touba di ziarat mbokk taalibe yi nga xamante ni si ñoom laa àndul liggéey bi ñi nga xamante ni si biñ jàppee ba tey bàyyiwuñ di ziarat tamit mbokk taalibe yi nga xamante ni si tey ñoo ñu fekk si fii muy waa STV di wax ni noonu ko saalika dal leen jàmm. waaw li waral kuréelu safar bi ànd liggéeyal Serigne Touba maanaam dañoo xool gox bi li ko tàmbalee Fadia Inte 2 ba jàpp Cambérène 1 ba 26 ñu xool ahlu bi ñu fi nekk ñëpp xamante nañ te ay mbokk taalibe lañ buñ xewlee tey suñ biir dañuy demalante ñu ni nag est-ce que du jar ñu contacter daayira yi maanaam su ko defee ku ci nekk am nga foo jokk mais ñun ñëpp ñuy boole ndoo di defandoo safar gi maanaam su ko defee dañ koy tuddee ànd liggéeyal Serigne Touba mu doon loo xamante ni si nii du doon daayira jokkoo lay doon waaw ku ci nekk am nga wasila am nga foo jokk waaye day baax tamit ñuy xam ni ki ñuy liggéeyal kenn rek la du ñaar muy ko tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon ñun ñëpp war nañ ànd boolendoo benn say liggéeyandoo li waral safar gi muy li nga xamante ni si ñëw naa ci sànq muy ànd bi ñu ànd booloo ñu taxawal ko ñun ñëpp boole ci toog waxtaan ku ci mel ni Abdou mi sama ginnaaw nga xam ni mooy jëwriñu liggéey bi ki nga xamante ni si mooy aale moom lañ toftal sama ginnaaw nga xam ñoom laa bokkandool liggéey bi mu doon fondation ba tey lii ngeen gis nii tey muy marche li ngeen gis ci mbooloo mi ci marche bi nii maanaam ñu toog waxtaan ci xalaat ci gars yi génne seen idées yu rafet ñu ànd booleendoo ko tegandoo ko ci taabal bi ren doon 3e édition boobu ba léegi ñuy dem daal kenn taayiwu ci ñu jël liggéey bi ni suñuy liggéey nii ba suñuy liggéey ci maanaam ci safar nii rek naan 18 safar maanaam liggéey bi day des day jaadu pourquoi bu xel comme ñëwee ñu mën a gaare suñ kaar dem bokk ci liggéey bi ànd liggéeyal Serigne Touba lañ wax bu ñaaraaka ndar yi dikkee ñu defandoo ko noonu bu guddi maam seex yi dikkee ñu defandoo ko noonu ñu taxawal ci kuréelu Samfal boo xamante ni si chaque vendredi lay am mi ngi commencé 20h30 mbokku taalibe yëpp di fa teew ñu ni nag bu safar bi jubsee dañ koy def ñetti fan su ko defee premier jour bi mooy marche bi mooy lii ngeen gis tey 3e jour bi 2e jour bi mooy set setal bi ñuy def maanaam axlu bi nga xam fa lañ war a toggee ak fi ñu war a baas 4e jour bi mooy cant gi waaw ñu xamandoo ni maanaam ñun ñëpp daal loolu moo ñu soxal di ci gërëmaat ñi nga xamante ni si tamit
lii fekku leen fi ñëwoon nañ mais xëy na xat-xat yi moo tax ñu delluwaat ci waar yi di gërëmaat mbokku taalibe yëpp ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi di ci jiital jëwriñ ju jigéen ji soxna Ndey Maguette ak soxna Adja ñi nga xam bañ jàppee ba tey bàyyiwuñ ak Cheikh Ibra Cissé mi nga xamante ni si suñ magum taalibe la ak soxna Xadi mi nga xamante ni si mooy trésorier bi moom tamit ba mu jàppee ba tey bàyyiwuñ waaw ak soxna Maam Jaara mi nga xam ne ngi nii toog gaa yu baax yëpp ak ndaama lii daal mooy li nga xamante ni si nii daal moo sos ànd liggéeyal Serigne Touba. ginnaaw ba ngeen ko àndee sos comme ni nga ko leeralee yooyu noonu ana yan projet la ànd liggéey Serigne Touba am wala it yan bébét ngeen am si daara ji ak lan nga lancé ñi nga xam ne mboolem ñoo dëkk Fadia wala lu wër gox bi. ngir ñoom ñu ñëw tey jàpp si liggéey boobu noonu ndax ànd seen liggéey Serigne Touba ngeen woote ana ban message ngay jàllale lu jëm si ñoom. waaw ànd liggéeyal Serigne Touba maanaam ni ma koy waxee saa su nekk sax gars yi ni ma naan leen mën ngeen jiital waaye ku ci nekk na nga xam ni sa bopp yow sa jëwriñu bopp nga. message bi ñuy lancé maanaam liggéey bi du liggéeyu Mouhamed du liggéeyu Abdou du liggéeyu Ale du liggéeyu ñetti nit du liggéeyu ñeenti nit. liggéey bi ñun ñëpp ci bokk yam ba ci xale bu ndaw bi nga xamante ni si mañ ciy doog a ñëw tey message bi may lancé waat ñi jàpp mbokk taal bi nga xamante ni si nii toog nañ seen ruq ñëwuñu maanaam ñu ñëw ñu ànd liggéeyandoo parce que ki ñuy liggéeyal kenn rek la du ñaar wax naa ko waxati ko projet yi am tamit bëri na li nga xamante ni si nii moo sumbu daara bi bañ tey bañ dem ba yegg si fii nii maanaam du man du Abdou du keneen pas-pas doomu aadama yi xam ni ki ñuy liggéeyal kenn la moo tax ñoom ñëpp ñu ànd ñëw liggéeyandoo liggéey bi projet yi am nag bëri na idée yi am bëri na waaw parce que chaque jour ña ngi réunion di ci waxtaan waaye yàlla na yàlla suturaal ñu rek waaw lafal ñu cat ba ci kanam ak kanam. ok comme ni nga ko waxee léegi yaa ngi dell ak Abdou kon moom dañ koy jox moom it ginnaaw liggéey bi si liggéey bi la bokk. moom mu wax ñu ban fànn la féetewoo si liggéey bi. ak moom nan la liggéeyam di doxee si daara ji. auzu billaahi mina sheytaani rajiim awzanillaahu mina sheytaani wa xaadali manaafi'al abdaan bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul di siyaar mbooloo mi fi teew ñëpp wax dëgg yàlla di del siyaar bi yëpp di ko teg ci loxo jëwriñ Fallou defe naa ni kàddu yi mu wax yëpp matale na waaw bu ñu jëlee kàddu siyaar gi teg ko ci loxoom rek mën na ni siyaare nañ mbooloo mi yëpp. man nag wax dëgg yàlla ci gox bi dëgg naa mu fi laa dëkk yàgg naa fi lool man ak ñoom ñii ñoo defandoo suñu génération depuis tout tànk waaye xëy na liñ doon dund démb ak tey wute na ndax démb yëf yu ndaw lañ doon def waaye li sabab li tamit nga xamante ni tey dem nañ ba suudewu xëy na dañoo bokk di daje ci programme yi nga xamante ni mooy am ci zone bi ñu dëkkee muy parcelle nga xam ne ku fi xewle cant sëñ Fall wax na ko léegi ñun ñii nga fay gis ñu bokk àndandoo doon benn say di fa liggéey di góorgóorlu tey bu ñu demee ba lii agsi fii tamit xëy na moom bébétam la ak kuñ naan alaaji moom nga xamante ni xëy na initiative bi si digganteem ak Fallou la tàmbalee woon wax dëgg yàlla ñun si lañ leen fekk waaye gis nañu wane nañ ni liggéey bi maanaam ñoom jëluñu ko def ko seen yëfi bopp kese dañ koo delloowaat mbooloo mi yëpp dëgg la nag mbooloo mënut a ñàkk njiit moo waral tey moom mu féetewoo ak jëwriñ ji man ñu ngi ma taftal ci wàllum li nga xamante ni mooy organisation liggéey bi yëpp sama loxo lañ ko teg te tamit biñ ma ko joxee ba léegi wax dëgg yàlla borom baa ngi ñuy suturaal ñoom it ñu ngi ma ciy jàppale bu baax waaw di ma si dimbali ci côté yëpp wax dëgg yàlla maanaam damaa gën a am confiance si mbooloo mi ndax tey li ma gis nii ci marché bi wax dëgg yàlla dal na xel te defe naa ni képp ku gis lii nga xamante ni ñii dañoo bokk ndey bokk baay defe naa ni boo fekkee liggéey Sëñ Tuubaa rek la tax a jóg war ngaa mën a ñëw assister mbooloo mi bokk ci te xam ni comme ni mu ko waxee maanaam mixage la rek du daay rek kenn man mi am naa wasila moom am na wasila comme ni mu ko waxee mais ku jàpp ni maanaam dañoo jël mbir mi jox ko Fall ne ko seen kër lay xewee rek wala kër keneen ndax lu ci bëri sax ñun amaana du ñu réñoowee fii dañuy réñoowee Fadia gox bi nga xam ne fa la cant gi di am kon defe naa ne affaire yi décentralisé nañ ko fépp moomale wuñ ko suñu bopp ñu bàyyiwaat xel lool ñi nga xam ne dañoo toog ci ruq yi di kenku yaakaar ni sax amaana dañ ko moomale suñu bopp ñu bàyyiwaat xel ni Serigne Touba moom ku koy liggéeyal waroo bañ ku la xas ndax nettali nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall ci boppam bi mu laajoo suñu borom ñëw si yow mu jóg jamono lan moo ko gën a mën a gaawal da ko ni ngay nangu ay tuuma te di joxe ñam te defe naa ni ci fànn woowu lañ nekk dëgg la lu ne nag ñu ngi koy dégg ci waar yi waaye xëy na suñu xol moom ñun ay doomu aadama lañ mënuñu koo bës waaye ku tedd keeg ñu koy bësal
ci ni mu gën a taaroo ba nga xamante ni jàppaluñ kenn mer wax naa ko Fallou keroog ma ne ko man de wax dëgg yàlla liggéey bi nii muy doxee dépassé naa fu mooy meree booy wala yow nga ji mere kenn donte nag erreur du mën a am du mën a ñàkk ci mbooloo moo demee noonu mais bu ñu comprendre dinañ xam ne ñoo bokk benn objectif bu ñu bëgg te amaana xol yi bu ñu ko tàppee wax dëgg yàlla lu ñu sumb dañ koy daan tey sa kii bi wane na ko caravane bi wane na ko waaw gis nañ ñoo xamante ne sax amaana demoon nañ jamono yële ba toog seen ruq waaye tey bi caravane bi teewee ñoom ñëpp taxaw nañ ci xam ni kat wax dëgg yàlla mbir mi seenu daanu ñoo ko bokk ñoo bokk secteur bi ni ñuy séqee jàmm suñu quotidien bopp maanaam nu ko raw la ñu war a séqee jàmm suñu digganteeg liggéey sëriñ bi kon defe naa nañ tàppiwaat xol yi bu baax rek. waaye ba tey ñu dikkaat si wàllum organisation ginnaaw yaa yor organisation bi jëm si bis boobu noonu. ngeen def ñetti bis maanaam première fan bi ngeen def marche comme tey ni marche bi jàllee. waaye suba ñu war a jëm si set setal. gannaaw suba ñu dem si bis ba. ana nan ngeen di waajee bis boobu noonu ak organisation ndax bu ñu nee cant ñu si bëri safar dañ ko jàppee. ay carte forêt folklore. yéen ngay ñëw woote ànd liggéey Sëriñ Tuubaa. dem door ay ndaw. waaye takk comme ni ma ko waxee sànq si tijjitee. am benn objectif mooy ànd liggéey Sëriñ Tuubaa. kon si ban wàccaay ngeen di wàccee bis yooyu noonu ak organisation yi. ñi fay teew la ngeen di bañ ci cant gi ak ni ko sëriñ bi bëggee rek ñu ngi leen fas yéene ko defee noonu waaw kon ñu bàyyi la wax dëgg yàlla côté boobu liñ ci mën a indi rek mooy maanaam ni ñu ko waajee woon année yi wees yëpp bëgg nañ koo yokk ndax defe naa ne nit booy dox ay jéego rawatina yoonu sëriñ Tuubaa nga xam ni kenn ku ne da nga naan yoon wi amul tànki ginnaaw tànki kanam la am maanaam dañoo bëgg a gën a wanewaat beneen exemple boo xamante ni mooy raw bu daaw bi bu déwénee ñu def lu raw bu ren bi waaw defe naa ndax loolu mooy avancement ci ak liggéey rawatina ngay liggéeyal ku tedd ki defe naa niñ ko daan waajee bokk na ci comme tey bu ñu xëyee suba incha allah comme tey caravane bi jàll na ñu setal gox bi nga xamante ni moom lañ koy defee parce que amaana daaw am na ñoo xamante ni sax yëguñu ko yëg boobu ndax jàppoon nañ ni kër yëpp dugg nañ fa waaye mbir moom da nga ciy nekk rek mais di nga dugg fu ne mais jàpp ni matale nga fekk matale woo erreur boobu tamit li tax ñuy bañ mu dal ñu moo tax suba ñu bëgg a setal gox bi ci côté yëpp nga xamante ni kenn ku ne di nga yëgaat sa bopp message bi daw ñi nga xamante ñi ngi woon ci kër yi sax yëguñu woon information yi ñu yëg ko loolu bokk na ci programme maanaam kuréel gi nga xamante ni moom lañ ñu féetale yooyu bokk na ci programme bu ko defee samedi bi bu ñu xëyee def wàccee kaamil incha allah daal di joxe li nga xamante ni mooy ndékki yi bu ko defee ñu wëyal ba ci digg bëccëg gi nga xamante ni mooy waxtu wi ñu joxe war a joxe añ wi bu ñu séddalee añ wi nag li jëmaat ci jëm tàkkusaan ak guddi gi yëpp maanaam dañuy jagoo kuréel xasida yi dañuy jagoo heure boobu kuréel xasida yi dañ koy jagleel wax dëgg yàlla waaw amaana kuréel yi daaw xawoon naa ne waaye ren bëgg nañ mu gën a yokk ndax buñ gënee organiser wu rek temps bi ñu leen war a may ba ñaari kuréel ba ñeenti kuréel sax war nañ koo mën a am bu ko defee kuréelu Sam Fall gi nga xamante ni ñi ngi sàkku seen teewaay tamit waaw buñ disponible rawatina waa kaat yi nga xamante ni ñooy waa NT4 ak éléments yi nga xam ne ñooy waa Jébbu Fall nga xamante ni amaana amoon nañ yéene wu yóbbu leen seen lettre de soutien sax waaye xat-xat ak fi ñu affaire bi toll moo waral sax jotuñu ci wax dëgg yàlla bëgg nañ ren maanaam ci organisation bëgg nañ ñu organiser waale ci kuréelu Sam Fall gi incha allah comme daaw defuñu ko bu ko defee guddi gi nga xamante ni nag bu ñu séddalee reer yi ba pare incha allah ñu mën a takk contingent bi nag waaw te mbokk taal bi tamit ñu gën a joxaat cër li ñuy def wax dëgg yàlla xam ne dañuy jaamu yàlla foowuñu ndax temps bi ñuy bàyyi di bàyyi suñu yitee maanaam ba pare jàppee ko naxee mbaay loolu maanaam erreur gën koo doon erreur waaw ndax nit boo nekkee ci mbir bu fekkee da nga ci na ma jaamu yàlla àndul ak ay caaxaan ba ñi nga xamante ni nag wax dëgg yàlla donte nit matut waaye am na loo xamante ni boo ko dee def nga nekk sa néeg sël suturaat sa bopp wala nga nekk sa kër def ko ba pare soog a ñëw ndax dama dëkk bi dëkku yoon la moomuñu ko ñun wax dëgg yàlla fee ñuy safaree sax amaana dañuy am autorisation safaree fa waaye ñëwuñu ci suñu doole dafa safaree kon lépp nag noonu la mel ndax bëgg nañ ku fa ñëw maanaam taw feex nga jëlee ko fa ba keroog ngay dem waaye nit nag mënoo ko sàmm biir ak biti moo mën a sàmm boppam ci yenn yi loolu dama koy lancé waale appel sama mbokk taalibe yi sama mbokk jeunes yi nga xamante ni wax dëgg yàlla dinañ ñëw ci bis bi ñu bàyyi xel loolu waaw te xam ni voilà kër gi nga xam ne dañ fay aatee dañoo jege te xefet dañuy ñëw ci bis bi mënut a ñàkk seen liggéey la dañuy contrôler ñu bàyyi waale xel yooyu waaw di jéggaluwaat ci kàddu gi bu baax
lu ci dëng ñu xam ne ñun la lu si jub ñu koy jagleel sëriñ bi moom moo mat yàlla na matal suñuy mbir saahiran wa baatinan jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf si témoignage bu am solo boobu noonu comme ni ngeen ko waxee ñaari jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañ jot a jox kàddu gi waaye bu ñu delluwaatee ba tey si woote googu noonu ñu xam ni safar la ñu woote waaye waykat bi kat waxoon na ne déglul ma wax la lu waral màggal ga nga xam ni Serigne Bamba rek demam ga ama jëy sa sit moo di at ma te moo di lélug Serigne Bassirou ni meg ma ba tey waxkat bi ne bu dul woon ak demam ga olof nasaraan te kon billaahi la waat billaahi te suñ Musaa Ka kat ku ne xam ne walliw la te walliw bu waat kat nit ku ne war nga see bàyyi war xel te daan ne bu dul woon ak demam gi olof nasaraan te kon billaahi ñëpp a dem niiraan kon kooku kuy màggal bisam boobu noonu ñu ne tey da ngaa safar baas bernde rendi bernde te bis ba jotagul ña nga xam ne doonu ñu murit sax dañuy laajte tey ana la moo xew nga ne leen daa am lu ñuy waajal pointe à l'horizon ñu ne la kañ nga ne 18 safar ñu ñëw si bis ba jàpp ne loolay màggal ga nga ne leen déedéet lii kat lancement la woon waaye si lan lañ jëm mooy 18 safar kon ku say teew war ngaa waajal sa bopp ngir doon wàccaay goo waajalee mbégum sëriñ bi ndax sëriñ bi kat moo ne woon bis bi bu teewee képp koo xam ne sama mbég moo di sa mbég nag ma santale yàlla kon woowul murit beeg tijaan bi xaadir beeg yooyu képp koo xam ne mbégum sëriñ bi moo di sa mbég loolu la woo kon ñu ngi dolli di woo waa Fadia waa Fadia Gentaba ak Fadia ak unité 4 1 ba 26 bàyyiwuñu fenn Cambérène képp kuy dégg suñu kàddu golf PA yi film it képp kuy dégg suñu kàddu te liggéey Sëñ Tuubaa tax laa jóg ñu ngi lay woo si bis boobu noonu waaye waruñu fi di joxe carte soutien wala di ñaani ndimbal ay Alioune Sall politique liggéeyal Sëñ Tuubaa la ñuy def waaye nag liggéey Sëñ Tuubaa ku la si woo ku ne ni ma ko waxee dalaa dimbali xaar ñu kenn ku dem ñu dem ku demul ñu dem waaye noonee tamit lañ dendal Ibou Sall mi nga xam ne daa bokk si kuréel gi te it wax dëgg fa yàlla di ko ndaw ñu sopp waaw te mu sañ a wax ak ndaw ñi woo leen si bis boobu noonu kon duñ def lu dul jox ko kàddu gi. waaw bisimilah ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ku nekk seen tur ak seen sant di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di am contentement trop ci woo bu ñu leen woo nii ngeen wuy suñu di leen wax ne ànd liggéeyal Serigne Touba li ko taxawal mooy que ni daanaka jeunesse beeg maire yeeg paa yeeg ñëpp ñu ngi si daanaka ren jii moo nekk suñu 3e édition gars yi dañoo bàyyi yëpp ngir liggéeyal Serigne Touba daayira bi nag da di daayira boo xamante ni ñu ngi ko tuddee ànd liggéeyal Serigne Touba am nañ suñu këyit association am nañ suñu këyit GIE lépp pour bis bi di dem chaque année nii lay demee chaque année dañ koy def programme boo xam ne 72 heures lay doon 72 heures bi première journée bi mooy dañuy def caravane deuxième journée bi mooy dañuy def set setal troisième journée bi mooy cant yi ñun ñëpp ay ndaw lañ ànduñu benn at ànduñu ñaari at ànd nañ 20 ans wala 25 ans daanaka liggéeyal Sëñ Tuubaa amul xale amul mag depuis bañ nekkee enfance ba léegi ñi ngi woon ci beneen yoon mais bu ñu ëlbatikoo dañuy dox si lii ñun Sëñ Tuubaa dañoo judd rek bëgg ko te yàlla tax comme am na un jour Sëñ Tuubaa nekk naak Maam Seera Fall nit romb ko mu ne ko kii lu mu leen toppee mu ne ko le don de l'homme à l'homme qui le mérite est une joie ville nit ki li nga ko toppee rek mooy que ni nga koy mérité fii ñun ñi ñëpp ay taalibi lañ ñun ñi ñëpp ñoo far àdduna fépp foo nekk war nga di sàkku nit ñi parce que ëllëg boo fi jógee nit ñi ngay bëgg ñu lay teew nañu wàccee suñu bopp xam ne ñun ñëpp ñoo bëgg ñuy liggéey bi di jëm sa kanam di wax ne safar gi yàlla nañ koy fekkee ay déwéni première édition bi métti woon na teewul dafa neex deuxième beeg troisième bi balaa déwén yàlla ñu Sëñ Tuubaa defal lu kawe suñu njortu bañ koy gën a waajee nii yéen waa télé bi tamit yàlla defal leen lu kawe seen njortu ñi ngi woo gaay yëpp jeunesse bi yëpp population bi yëpp tey ñu ñëw gis mboolem bañuy def marche bi boo geesoo foo tourné da ngaa gis ndaw yi mu delluwaat si waxi Serigne Saliou googu jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom la Serigne Touba daan def si mag ñi ana ban jàngale nga gis ni ndawu Fadia ñu fogee woon leen ka foore tey ñu ñëw ànd bokk ak ñoon dox benn kàddu jërëjëfe Serigne Touba ana tey ji lan nga gisaat si loolu noonu liggéey Serigne Touba bi ngeen def si gox bi nga xam ne mooy Fadia ngeen ànd ko ak ndaw ñi. waaw loolu moom lu ma siy tontu moom ñaar rek lay doon quoi parce que ndaw yi daanaka ku nekk da ngaa tas dañ leen décentraliser ñii xëy na jàngee neen PAZ ñii jàngee neen Adolphe Diagne ñii jàngee neen Maytik te buñ toogee boo amoon pause gars yi duñu waxtaan lenn lu dul Serigne Touba looloo indi safar gi waxtaan fi moo tax gars yi ñu ngi siy gën a woo ñëpp parce que tamit jamono doy changé fi mu toll nii xale yi gën a ndaw yi sax Sëñ Touba la ñuy waxtaanee gis nga caravane bi ñu def nii léegi mun naa ki si gën a tuuti sax 6 ans la wala 7 ans fii la ñu toppee ba kaas ba wër amoo bi wër yëpp muy xale bu ndaw teewul moom Sëñ Touba lay waxtaanee bu toogee di sikkar foo ko fekk sax ay xasida lay dóor di sikkar di def lépp ñi ngi ñaan daal yàlla nañu Sëñ Touba taxaw yàlla nañu Sëñ Touba dimbali liggéey Sëñ Touba ku nekk li nga si ñax moom lañ lay fay yàlla na yàlla mottali yéene bi ñu koy fekkee déwén damaa kontaan ba mënuma wax barke Sëñ Touba billaahi wallaahi taala ok
jërëjëf si kàddu yi am solo yooyu ba tey ñuy wax ba léegi si turu maanaam jëwriñ mi nga xam ne mooy jëwriñ Fallou da jiite liggéey bi ànd liggéey sëñ Tuubaa waaye it ku ne góor yàlla it boo geesoo gis soxna ba tax tey suñu soxna yi nga xam ne ay jàmbaar lañ fa soxna Jaara Buso tegoon tànkam foofu la ñu roy tey ñu ngi dalal suñu mbokkum taalibe di soxna Khadija moom it jiite liggéey bi di si jàmbaar lool waaw bàyyiwu ko góor yàlla yi nag foo ko geesoo yaa ngi ko gis mu ngi takk deram ànd ak mbokku taalibe yi bu ñuy laaj mu laaj bu ñuy xidma mu xidma tey dama ko geesu gis ko mu gàddu màjjal bi jiitu si kanam sama yaram daw ma xam ni kat wax dëgg fa yàlla la góor yàlla yi bëgg moom la bëgg kon du ñu def lu dul jox soxna Khadija moom it mu wax nan la soxna yi di waajee safar gi ak soxna ak wàccaayi safar waaw ci wàllum cotisation yi nam ko daan coordonné métti na nag waaw gis nañ liggéey bi yëpp waaye Sëñ Tuubaa mi am fay yàlla na la fay kon soxna Khadija dañ lay jox nga wax si turu soxna yi ak ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan à travers seen chaîne bii di STV. maa ngi leen nuyu yéen ñëpp te di leen jox seen wàccuwaay man la soxna Khadija trésorier ànd liggéeyee Serigne Touba ginnaaw nag tey bi bis bi jàllee damay ñëw wax leen ci li nga xam ne moo di ni ñu àndee liggéey bi ni mu demee ak ni ñu ko dundee. liggéey bi nag suñu jëwriñ yi ñooñu ci jàppale ndax mën naa ne bu dul woon ñoom duñu dem fenn kii di jëwriñ Fallou jëwriñ Ali ak jëwriñ Abdou ñoom ñëpp jàpp nañ ci bàyyiwuñu ma benn yoon. jigéen ñi nag moom mën naa ne ay jàmbaar lañ ci liggéey bi parce que bàyyiwuñu benn yoon sonnuñu benn yoon taawuñu benn yoon foo leen woo ñu wuy la te tardewuñu dara daal li nga xam ne góor ñi ñoo ngi koy teewee. soxna yi fi toog am na ñu fi nekk am na ñu fi nekkut mais du seen sago moo leen tee di wax ne leen liggéey bi moom liggéey la rek boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko ànd sos ñun ñëpp ñooy ànd di dóor di xàccandoo di dóorandoo ndaxte suñu jëwriñ yi fi toog bàyyiwuñu ñu benn yoon man boog trésorier laa mais mën naa ne sama trésorier ñoom ñoo ci jàpp ndax guddi ñoo ngi sama kër suba ñoo ngi sama kër ngoon ñoo ngi sama kër ñëpp dañoo dem ba foog ni man ak ñoom ñoo dëkk dañoo dem ba liggéey bi benn famille la ñun ñëpp ku ñu gis day foog ni ñoo bokk ndaxte voilà bàyyiwuñu ñu seetaanuñu jigéen ñi ñun tamit seetaanuñu leen parce que benn famille la daal. dëgg la soxna Khadija léegi yow. comme ni nga ko waxee loolu si liggéey bu am solo boobu noonu. ana lan ngay wax mbokk soxna yi nga xam ne ñoom ñu ngi si daara ji ak lan nga leen di soññu tamit si bis bi. ndax nekk soxna yi doon jàmbaar boo sañoon boo geesoo gis say mbokk soxna yi nga xam ne liggéey ñu la si jàppale. kon ana lan ngay doole soññaat mbokk soxna yi nga xam ne yéen a ànd liggéey bi. waaw sama mbokk soxna yi nag li ma leen wax moom du bëri ndaxte jàpp nañ ci. di leen wax ne leen liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk amul xaj amul seen ñun ñëpp ñoo ko bokk ñooy àndandoo di xàcc di dóorandoo ndax bu ñu demee ba suñu góor yàlla yi di ñu jàppale ci côté yëpp fu ñu tourné di leen gis war nañoo mën a ànd doon benn liggéey bi normal. waañ bi nag mu wax dëgg fa yàlla na mel ni mu daan mel rek ñu ànd doon benn bon lépp lu nga xam ne nii war nañ koo def ñu def ko bu ñu xaar kenn ci leen lu waaye gis rek xam ne lii war na koo mën def mu def ko. te bañ a xaar moromam te bañ ni kii def na duma def. ñi ma àndal ci liggéey bi moom yàlla dafa def macha allah ndaxte xam nañ li ñuy def xam nañ fi ñuy teg seen tànk te xam nañ li ñuy waxee ak man. peut-être nag parfois ma def erreur parfois ñoom tamit ñu def erreur juum moom du ñàkk waaye amuñu benn problème wax dëgg fa yàlla bi ñu sosoo ba tey. waa kay soxna Khadija kaddu yi am na solo lool comme ni ñu ko déggee waxtu bu ne bañ ko tàmbalee si liggéey bi si kaddu yi am solo yi nga xam ne moom la jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi toog jaru ñuy limat si leeral gu am solo googu noonu waaye it ñu ngi sant ak a gërëm képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kaddu waaw mënuñoo tudd ñëpp nag ndax liggéey Sëñ Tuubaa la ñuy def ndax buñ dee tudd rek mun naa demee neneen bay mel ni dañuy politique wala la waaye comme ni ma ko waxee si njëlbeen dañuy ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa waaw tur bi rek daa wuyoo lépp mooy ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp képp kuy dégg suñu kàddu ñu ngi xam ne ñu ngi lay woo nag te si ni la woo wax dëgg fa yàlla kat kañu àndal muy Sëñ Muntaxa daf ne ku dem ma dem ku demul ma dem mbooleem ñi nga xam ne ñoo wër gox bii te fas yéene dégg suñu kàddu na ngeen xam ni dañoo fas yéene sant waaw te ndeem nag ku sant ñu dolli la kon nañu ànd dolleeku si liggéey Sëñ Tuubaa googu noonu waaye dañoo nekk Fajaa rek waaye du mboolem waa Fajaa rek koy def de képp kuy taalibe Sëñ Tuubaa
na nga ñëw si bis bii nga xam ne ñu ngi koy def. Baye Fall yi nag dañoo faral di cant ñu jàpp ne cant sabar la waaye maam Seera Fall kat ku ne xam na ni ba muy tëgg ndëndam yi daane sàllaaw fa mu ko déggee kon ku ne dégg na xissa goog jaru ñu yaatal ngir mbiru mbéjaa la waaye dañuy wax ne foofu ñu dañuy cant gi ñuy cant nag dañ koy ànd liggéeyal ko Sëñ Tuubaa kon képp koo xam ne waa gox boobu wax dëgg fa yàlla mbirum murit nag moo demee xumbaay waaye ñu ngi leen koy tuubal si édition yi fi jàll ak yii te ñu fas yéene ko ànd ak ñu doon nag ñoo xam ne waxtu bu ñu àndee liggéey bi doo dégg ñu wax wala nangam boo soxlaa ndox ñoo lay may foo soxla ba si borom kër gi nga xam ne moo ñuy àll fa nga xam ne foofu la ñuy yeesalee la nga xam ne mooy berne yi nga xam ne ak ñi nga xam ne ñoo dëkk alentour boobu te ñu fay dalal gan yeeg képp koo xam ne ñu ngi dalal gan sa kër ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax amaana dañoo mënul ñëw ba si yow jox la micro waaye xamal ne ñu ngi lay sant tamay waxee nag si turu Jëwriñ Fàllu ak mboolem ña ma àndal waaye ña nga xam ne tey it mboolem mbokk taalibe ñu ngi keppaaru sa buntu kër amaana fan moom yàggul waaye ku leen xool xam ne ay Baay Faal lañ te Baye Fall moom ku ko xool xam ne liggéey Sëñ Tuubaa ña bàyyi soirée yi nag bàyyi mbapat yeeg wala bàyyi leneen ñoo jàpp liggéey Sëñ Tuubaa ñoo liggéey Sëñ Tuubaa rek moo leen jiiteel ñu ngi sant bu baax a baax nag waa kay ñu ngi sant bu baax it maanaam comme xel moom day fatu rek waaye ñu ngi sant bu baax a baax suñu Baye mi nga xam ne Sall Ngaari waaw Baye Mor Sall mi nga xam ne tey mooy kilifa yi gox bii waaw di chef de quartier bi ñu ngi koy sant bu baax a baax jàpp na si baax ak suñu yaay ji tedd gi nga xam ne moo nekk si kër gi waaye di sant ak a gërëm waa STV wax dëgg fa yàlla boo leen ne jàkk xam ne ñu ngi taaral liggéey Sëñ Tuubaa waaye ñu ngi taaral média bi tey wax ni képp koo xam ne yaa ngi am programme boo bëgg a couvrir mu doon cant événement bu mu munti doon ñu ngi sàkku nga ñëw daanaka suñuy numéro téléphone di 77 649 24 59 77 649 24 59 wax dëgg fa yàlla ñàkk a teew si ñun kat daa wóorul kon mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje samedi ak jàmm ñu ñëw ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa ba faw kon jërë ngeen jëf.